bu kenn doyalal as gor bu kenn wàññi ab cëram na ngeen ko jox ba mu mat te ngeen dolli ko teral bu kenn doyalal as gor bu kenn wàññi ab cëram na ngeen ko jox ba mu mat te ngeen dolli cay teral te ngeen xam ne anna zulma fallaahu moo ko bañ fa huwa la mu bañ daw leen ko ndax loolu daa gën ñu watandi ko tooñante xam ne suñ borom moo ñu ko tere tegoon na ci tamit ne ayaa qawmi zaatul bayni lillahi aslihu kama amara rahmanu yaa fawsa man faal fu ngeen fekk diggante bu yàqu di leen sonn lool ci defar leen te xam ne suñ borom dig na leen ci ak texe ayaa ibadallahi mooy leen bi hablihi jami'an bu leen féewoo ku féewoo defoo ndigal na ngeen xam ne yéen ñëpp benn ngeen suñ borom moo leen boole ngeen ànd def seen bopp benn te bañ di tàqali ko na ngeen wattu kat jox doole koo xam ne maanuwul mu cay tooñ ibadallahi ak lu ko neex di doxal loolu tamit responsabilité la ñu moytu jox doole koo xam ne day tooñ rek di dem bu leen làq itam koo xam ne moom rek mooy ka tooñ la jël ñi ci des ci tooñ na ngeen xam ne dëgguwul bañ a tamit di far ku tooñ yeneen tamit waxoon na ne ngeen dimbali seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee ñu ne ko bu tooñee xam nañ ko waaye buñ ko tooñee xam nañ ko waaye bu tooñee nuñ koy def mu ne bu tooñee ngeen ne ko yaa tooñ yàlla nañ suñu borom defal ndimbal ak tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mu doon sunu njariñ say ak ëllëg di wax ne rek am nañ mbégte ñaari yoon am nañ mbégte ci waa daayira bii ci yëngu bii ñu yëngu di amal lii te di ñu ko waxee tur bi Sëriñ Sidul Moxtaar moo ko génne ci gémmiñam tudde ko daayira bi kon bu ñuy dox di taxawal lii loolu am nañ ci mbégte waaye am ci meneen mbégte ci bi ñu ko tuddee suñu maam Sëriñ Maam Balla sëñ bi dana wax léegi ne dañ fa doon bañ a ñëw di ma ko wax ngir xalaat yitte yi ma wax ci sama xel ne bu ngeen ko waxee si ëpp daal mel na ne wax ngeen ma ko ndax lépp lu mu nekk boo ko yàlla dogalee dañ koy ànd ni nga xam ne lépp lu ma nekk man day ñëw ànd kook man kon bu ngeen ko waxee mooy wax ngeen ma ko am nañ ci mbégte lool ci tuddee ngeen ko tuddee suñu maam jooju waaye amaat mbégte ci mbégte mi ngeen feeñal ci ñu yëkkati fi kàddu na ngeen yëg ne mbégte mi ngeen ci am rek am naa ci mu ëpp foofu yéen yëg ne bàyyi naa leen xel te jàpp naa leen ñoo ngi ñaan suñu borom li nga xam ne mooy jàppale te kum jàppale loo jëm danga ko man mu jàppale leen boppam te yéen leen seeni tànk ba ngeen àgg fa ngeen bëgg àgg lépp lu ngeen yéene ci àggale ko fa ci bis bi suñu borom defal leen ko na ngeen ko bëggee te lépp itam yàlla nangul leen ko ci barkib Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen ko tax di def am nañ mbégte lool ci waxtaan wi nga xam ne moom la fi Cheikh Abdou waxtaan wu am solo la maanaam bu dul woon a guddi gi danañ ci defaat ay commentaire waaye fi mu ne xaw naa guddi te am na yeneen yitte yu ñu war a dem waaye ni ngi yëg ni waxtaan wu am solo la bu mat a jàpp la waaye boobu kii nga xam ne moo ko doon enregistré bu nappee yéen ñëpp ngeen fexe ko am te déglu ko te teewlu ko bu baax a baax waxtaan bu am solo la ñoo ngi sant bu baax te di leen gërëm di ñaan yàlla ñu teewaat at yu bare bare te at yi xéwal yi gën a yokk jàmm ji gën a yokk ànd bi gën a sax te gën a rafet te gën a barkeel ñoo ngi sant ñëpp te di leen gërëm waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf